kon nag ahlan wa sahlan wa marhaba asalaamaaleykum 100% sport ñoo ngi bëggee di ziar waaye tamit di leen ndokkeel ak safoo fii ci albuqaatul mubarak talaata jàpp àllarba 6 septembre 2022 ñu fas yéene jukkil leen xibaar yi 100% sport ma koy door ak Eric Bailly nga xamante ni bii ma nga doon cong mu saf sàpp nag United moom actuel joueur de Marseille kon ma ngay attaqué direction wu Mankiné bi ginnaaw ba nga xamante ni nag jóge na fa Eric Bailly mu ni United dañoo war a arrêté gënlante gi ñuy def joueur anglais yi maanaam daal joueur anglais yi la ñuy jël di leen gënale ci yeneen joueurs yi waaye tamit mboolem joueur anglais yi dañ leen jox occasion ñëpp di leen jox occasion ñi mën di am temps de jeu club bi dafa war a encourager présence su combativité ci biir vestiaire loolu la war a encourager bu defee kenn ku nekk du ko jaayante waaye nag saa su ne dama seetlu ni joueur anglais yi daal ñoom ñooy joueur préféré yi ci club bi. ku fa nekkul anglais daal jàppoo ci dara te nag loolu amul Chelsea amul ci beneen club anglais beneen ñenn ñi dañoo am ay garantie yu wóor ci ni ñoom dañuy titulaire saa su ne dañuy titulaire moom ak lu mën a xew te nag loolu moom moo nekk point faible équipe bu United bi Erik ten Hag nag nekk na entraîneur bu amee personnalité te it j'espère que dana changer loolu daal Eric Bailly wax na de. ginnaaw bi nga xamante ni bii 100% sport jongante yi doon am niki ci talaata ji ci première journée phase de groupe Ligue des champions bu ci nekk rek indi naa leen résultat yi na mu fa tëddee kon damay ñëw rek ci classement yi kon nag groupe E Dinamo Zagreb moom moo nekk en première am 3 points plus 1 bu ñu xoolee Milan nekk deuxième benn point la am ndax dafa nul plus 0 mi ngi noonu ndax la mu dugal rek la encaissé Salzbourg nekk troisième am benn poñ ndax la mu dugal la encaissé ndax moom sax ak Milan ñoo daal di nul Chelsea moom nag nekk ca Mbabadaara ga actuellement -1 maanaam moom la Dinamo Zagreb daal di dóor benn ba ci dara kon nag Dinamo Milan Salzbourg Chelsea yëf ya noonu la fa tëddee but ya mu dugal ok foofu goal différence dafay joué Copenhagen nekk troisième am -3 Séville nekk quatrième am -4 maanaam daal moom bi yem encaissé dafa bëri lool te dugalul dara moom Séville ndeysaan Thiago Alcantara 100% sport dellu siwaat na ci entraînement Liverpool kon nag Thiago Alcantara dellu siwaat na ci entraînement collectif yu équipe bi ginnaaw ba nga xamante ni nag wér na ci blessure bi ko tëraloon ci Premier League bi kon nag Liverpool di wàcc ngir laale ak Napoli niki ci àllarba ji ci Ligue des champions bu nekk première journée phase de groupe Ligue des champions 100% sport loolu nag nekk nouvelle bu neex ci mboolem Reds yi. Real Madrid chaque année mooy équipe bi ëpp chance pour gagner Ligue des champions 100% sport l'entraîneur philosophe l'entraîneur espagnol l'entraîneur citoyen si nekk moo daal di commentaire ci laaj boo xamante ni taskatu xibaar yi ñoo ko laaj démale ko naan ko ndax City moom moo nekk équipe bi ëpp chance pour gagner Ligue des champions ci édition saison 2022 2023 bi li mu ni nit ñi dañuy wax naan ñun ñooy favori pour gagner Ligue des champions bi at bu nekk rek dañuy wax naan ñun ñooy favori pour gagner Ligue des champions waaye daal pour man Real Madrid mooy doon équipe bi ëpp chance wala favori bi ëpp chance pour gagner Ligue des champions at bu nekk chaque année. Jules Koundé 100% sport ma ngay wane ay mbóot di ay secret yu nekk ci biir vestiaire yi Barça yi kon Jules Koundé mu ni am nañu classement bu extraordinaire ci ay joueurs te nag mboolem joueurs yi ku ci nekk rek yaa ngi liggéey bu baax a baax waaye tamit tënku ci li ñuy sàkku ci yow mu nekk nag ay ambiance yu neex a neex yoo xamante ni bii moo am ci biir vestiaire yi te nag loolu dafay dimbali joueurs yi bees yi dimbali ñu pour rek ñu daal di adopté wu te dëgg-dëgg daal maa ngi sant ni daal maa ngi baax fii I am happy maa ngi baax fii ci Barça kon nag Visca Barça Visca Catalunya ndax Erling Haaland dana continuer di battre mboolem record yi 100% sport le jeune norvégien Erling Braut Haaland sama gone gi attaquant bi jaaxal gaañ yi kon nag moom moo nekk premier joueur Man City dugal premier but ci premier match am ci Premier League ak City waaye tamit dugal premier but ci premier match am ci Ligue des champions ak City moom moo nekk joueur bi ko njëkk a def ci biir Man City kon nag joueur bi ñu def fàtte ci ni ndam li City am tey ci kaw Séville mu nekk ñeenti bal ci dara première bi wax moo ko dugal troisième bi tamit moo ko dugal kon dafa doublé 100% sport 100% sport di Jude Bellingham nag am na record bu spécial boo xamante ni nag amee na ko ci Ligue des champions kon Jude Bellingham nekk premier jeune joueur anglais dugal but ci 3 éditions différents ci Ligue des champions maanaam édition bu ci nekk rek mu dugal ci bii ba mat ñett kon bu ñu xoolee édition 2020 2021 ci Ligue des champions dugaloon na ci bii édition 2021 2022 dugaloon na ci bii 2022 2023 mu nekk sax bi ñu door ci talaata ji dugal na ci bii 100% sport ay ca kon 100% sport 100% sport c'est le meilleur